mu mel na yàlla dina di wax ci niveau yu bare te it ngeen baal ñu bu fekkee baat dafa jib bu leen choqué ndax nit la mu gëm lu ko ca choqué dafa gaaw bu ngeen déggee baat bu leen choqué ci biir jàng bi la xaqiqa la xaqiqa du nooy mukk waaw ku bëgg lu nooy ba faw da ngay dem ci aada mais boo ñëwee ci xaqiqa lool laal rek mu dëgër waaw waaw moo tax léeg-léeg baat choqué la te fekk ni ci domaine xaqiqa la loolu mooy tax ba tax na su fekkee ni wàllu jigéen ñi la mel na ni yàlla am na lum ci wax na ko ci niveau yu bokkul ndax yàlla léeg-léeg mu wax lëf fekk fi tolloog moom la ko waxe léeg-léeg mu wax lëf fekk ci diggante bi la ko waxe bala agsi ci nit ñi léeg-léeg mu wax lëf fekk ci biir mbooloo mi la ko waxe ci biir coono bi bu ci nekk nag foog nga xàmme ko mu mel na ci biir loolu jigéen ñi jël nañu liberté def daayira pour mu di seen wàll ci tarbiya bi nga xam ni tarbiya diine la tarbiya tariqa la loolu sañ nañu ko waxuma ni sañ nañu ko mais yàlla xiir na leen ci waxuma ni xiir na leen ci wante ñaan na leen ko daayira nag ku nekk nga ko dégg daayira mooy lu wëndeelu li wëndeelu lan la mooy ni malaayika yi di tooge ci seen kanamu borom ci la jóge ndax adduna bi yonent yee leen civilisé bi yonent yi amagul nit ñi civilisé wuñu yonent yee wax nit ñi na yàlla mel wax leen naka la organiser na muy dunde nit ñi roy ko adduna bi jag waaye bu dul yonent yi nit ñi di xar amul werante ba moo tax daayira foofu la bokk Cheikh El Hadj Malick nee na ci lu mu xam moom àgg na ci nit def mbooloom ci kaw suuf malaayika yi ca yàlla ñaan ko ndigal pour doxe ci seen adhésion waaw loolu àgg nañu ca moo tax mu di ko fàttali mbooloo yi daje di tudd seen borom ni dañuy fàttaliku ni am nañu ñeneen ñu adhéré ci ñoom te bokk ak ñoom daje ba bu ñu ko fàttalikoo rek teggin dal di am malaikullahi la ziltum min al kurama xaffat bi jam'ikumu tuuba liman xadaru bu ko defee daayira kenn du ci wax dara bokk ndax ku deful daayira def mbootaay mu mel ni itam li diine sédd jigéen mënatu ko sédd lu ko ëpp ndax yàlla dafa wax ni bokk na ci kéemaan yi mu def kooku niveau bu kawe la bokk na ci kéemaan yi mu def xar bi mu leen xar yéen góor ñi kenn ku ne mu jël sa xarit bind ca jigéen ndax mu nekk sa wéttal ndax boo jaaxlee mu dimbale la xamuloo ni li jaaxal góor jaaxalul jigéen góor a gën a rëy gémmiñ ne jigéen a
gën nekk jàmbaar ndax moo gën a tey góor dafa ëpp yàllaa ko wax li taskunu ilayha bu ngeen jaaxlee dellu leen ci jigéen ñi moo taxit yar jigéen yombul parce que ki nga xam ni bu góor ñi jaaxlee ñëw ci yow yow it boo melul na nga war a mel tooñ nga ah boo melul na nga war a mel rek tooñ nga moo tax jigéen a ëpp yéen góor benn werante nekku ci mu mel ni itam kooku wax na ko mu mel ni it lii téere yi jóge ci kaw asamaan di faral di wax di tudd Adam di tudd Hawa ñoom ñaar yàlla boole woon leen xéewal boole leen nattu boole woon leen xéewal boole leen nattu nattu bi itam maanaam ci ni nu koy dégg ñun mooy def leen a wàccee àjjana indi leen àdduna mën na bañ nekkee noonu sax parce que boobu amu ci solo li ci am solo rek mooy xam ni nattu bi am na te it bokk na ci nattu ñaar ñu war a ànd nga soreel leen nattu ëpp ko te Adama ak Hawa bokk na ci li gënoon metti ci seen nattu mooy yàlla sànni ku nekk ci barab gisawul ak sa morom ñuy wutante lu mat a bàyyi xel la ñuy wutante ba gisante ba ñu gisante nee ñu sax arafa la ñu gisante ba moo tax ñu tudde ko arafa ndax la ñu fa gisante waaye fekk na yooyu yëpp li ci am solo mooy ñaar ñu war a ànd seen nattoo ngi ci ñu teqali ko te kooku noonu la ko yàlla waxit beneen wax dikk ci beneen wax bi ci dikk moo di li ngeen di wax ci baatu wolof ba muy metti mag diw rekk woon ba muy metti mag diw rekk woon waaw dafa am fu ko yàlla waxe ndax tadakkar jamili fiika tadakkar jamili fiika id kunta nutfatan wala tansa taswiri li shakhsika fi lxasha وسلم لي الأشياء واعلم بأنني أصرف أحكامي وأفعل ما أشاء maag diwa woon ba muy metti yàlla nee na tuddul sax ndey parce que ndey ëpp na doom gis nga wet gi denc liir ci ndey la tudd waaye tuddul ndey ba mu jeex ndax ndey ba mu jeex ëpp na doom waaye wet ga doom ji tëdd la yàlla tudd ni ba muy metti maag wet googa rekk la woon waaw kon nag ndey a seede ba muy metti yàlla ak ndey rekk a woon bu mel ni kon yàlla joxati na jigéen cëram tadakkar jamili fika id kunta nutfatan wala tansa taswiri li shakhsika fi lxasha mbuus ma la dencoon ci wetu ndey maag moom rekk a woon ndey sax ëpp la waaw kooku yàlla wax na ko ci fu kawe ba nag bi ñuy wàcc tuuti tuuti di wàcc tuuti tuuti
ba agsi ci penc mi nag penc mi wa ida nisaau nasha'na fi ummiyatin radaa arrijalu jahalatan wa xumula nee na jigéen ñi ku leen dimbalewul yëkkati leen ñu bàyyi aada dellu ci yitte ak baax nee na fexe nga ba góor ñi namp musiba waaw bu góor ñëpp nampee musiba adduna tukki ci seen kaw bu góor ñëpp nampee musiba adduna tukki ci seen kaw amul werante moo tax ñu ne njirim du ki baayam ak ndeyam ñàkk doole waaye ci biir ñàkk doole ke ñu xamal ko njub ba xëy wuy ji seen borom ci seen ñàkk doole gi moom mu topp njub ga ba xëy ñépp gis ko kooku du njirim waaw nee na njirim mooy ki ndeyam ak baayam di dund yàlla bëgg collaborer ak ñoom pour defar doom ji ñu lànk ñoom nday jeeg baay bi lànk taluñu ko ndaxi xew yu dul jeex waaw taluñu ko ndox xuloo waaw kenn ku ne wax morom ma baq maamam yàlla bëgg dimbali ko ñoom pour defar doom yi ñu tëdd doom yooyu ñooy njirim waaw seeni woy jure ngi dund waaye ñooy njirim ndax yàllaa ngi toog rek di leen xaat te amuñu jotu yàlla laysa alyatimu man intaha abawaahu min hammi alxayaati wa xallafaahu dalila fa asaaba biddunya alxakimati minhuma wa bixusni tarbiyati zamani badila inna alyatima huwa alladi talqa lahu umman taxallat aw aban mashgula waaw loolu rek la ba tax na ku defe ni du jigéen moo ëpp doole ci biir diine wala moo ëpp cër ci biir diine xamuloo sax lu xew waaw bu ñu wàccee ba wàcc ci suuf nag ba tey mu dellu ci li yonent bi daan def bu ñu dawee wuti mbedd ma ñu ni lu xew ñu ni fecckat bee fee romb bu ko defee Sayyidatuna Aïcha ni ko man rus naa dawandoo ak jigéen ñi pour di ko seetaan yi te bëgg naa ko seetaan naka lay def mu ñu ko kaay mu ñëw ba tolloog miir bi tungoom ko waaw moom yonent bi ñëpp yaakaar mu jël soxnaam teg ko ci mbaggam ni ko seetaanal muy seetaan di seetaan bu mujj mu ne ko yow itam yaa ngi ëppal li sama mbagg mi toq na di mu ne ko bàyyil tuuti waaw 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 pour wax la naka la jigéen toll am na ñoo xam ni njabootu yonent bi la ñu mais rus nañu ko rus nañu def noonu seen jabar dañ koy rëylu waaw léeg-léeg nga gis ku ni man waxuma góor sax duma yàpp waxuma la jigéen te booba fekk na yab nañ la ba noppi mu mel na it wax na ko ci beneen place
ndax gis nga li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal lu garaaw la waaye moo am ndax sëy bu ko aada lalee rek yoon dootu ko atte sëy xaqiqa rek ko mën a lal waaw yombul dem ca jàkk-jàkk séddale groupe jàng fàtti wax na ko ci beneen place ndax gis nga li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal lu garaaw la waaye moo am ndax sëy bu ko aada lalee rek yoon dootu ko atte sëy xaqiqa rek ko mën a lal waaw yombul dem ca jàkk-jàkk séddale groupe jàng fàtti yëpp mën na dugg ci biir aada moo tax mu ni woon mënuma waat ni nikaax am na ci Sénégal mënuma ko waat mën naa waat nag ni sibu nikaax am na fi luy niru sëy am na fi waaye sëy dëgg-dëgg man mënuma waat ni am na fi waaw ndax aada ju ëpp li yàlla wax yonent bi bés xëy ni ko wool sa soxna yi wooleen ñi ci sëy ak yow ngir am nga barke jox leen barke ñu dem ñi ci sëy ak yow ndax am nga barke jox leen barke ñu dem mais ñi ci sëy ak yow parce que nawle lañu te man lañu gis ci sa jëmm bàyyi leen fi parce que nawloo ci wàllu sëy lu rëy la aada rekk koy dindi nag waaw aada rekk koy dindi sëyal ak diw ndax mën na waaw bu mënee tëddu nawle nag sëyal ak diw ndax mën na ñu bari moom la ñoo wax seen doom sëyal ak diw ndax mën na mais bu dul nawle nag nawle mooy koo xam ne amul benn ku dul nawle mooy koo xam ne bokkul ci benn cause bu ñuy mën a tudd buy dellu ci yiwu yàlla ak yonent bi ku ca bokkul amu ca yitte du nawle waaw moo tax mu ni yonent bi qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fataalayna umatti'kunna waaye nag wa usarrihkunna sirahan jamila waaw wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa dar alaxira fa inna allaha aadda lilmuxsanati minkunna ajran azima la yàlla wax yonent bi ñi la topp ngir barke ci say soxna ñëpp jéggal leen parce que barke tolloowul ak dignité jigéen a ëpp doole barke dignité jigéen moo ëpp doole barke du benn jigéen ku koy jël na dignitéem tax moom it ku muy àndal na dignitéem tax waaw bu ko defee beneen ñëw nag bu garaawu jàmm ndax dafa bari lu mu indi xuloo wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fi lmadaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila boobu itam
nekk ak sa jabar ba mujj mu woon la jikko moom la yàlla wax ci alquran nee na dana di dikk crise lay doon ci biir sëy benn jigéen mënu ko toléré pour wan la ni jigéen ñoo gën a muñ góor di nga toog ak sa soxna bu mujj mu xëy rek won la jikko boo xam ni feeg waxtu bu ko dindiwul nga dof fi complètement di nga gis sa bopp di nga waaxu dem ci buntu kër ga dellu si dinañ la jox lekk gi nga gedd ko lu ne daa ko def ci biir kër gi to yàlla wax ni su loolu amee bala ngaa jëm ci dóor yëkkati sa loxo dóor nee na waxtaanal ni ko àdduna du nii ni ko maay sa càmmiñ jaay sama jigéen waaw nee na wax ko ni ko dara nekkul ci man lu xew waaw nee na soo jàppee loolu mutta nee na defal ni moom ndax benn mu xër ci yow ni nga xëre ci moom walla defu ko bu xëree ci yow te di ko nëbb defal ni moom dee ko romb rek léeg-léeg muy ndiyaañ bi nga ni ko te daal xiifuma waaw joxe sa dépense sa doy nga ni ko wala ma di xamul lu ma jot fan yi man daal lu dugg sama mbir bi rek doy na sëg waaw bu guddee léeg-léeg nay gestu gis yi tëdduloo ci lal bi bu suba mën na mooy foo nekkoon nga ni ko dama tàng màngoon ca peron ba yàllaay wax de kenn waxul yàlla ci boppam mooy wax waaw leen loolu yépp su paasee te taxul mu soppeeku nag nee na soo dee mbéjit nga soog a mbéj bopp waaw waaye